gorenga jaya la la ilaha mama re ma say gorenga jaya la la ilaha mama re ma say gorenga Bamba,
sama may la zawal wajami
Mami Ousseynou
la
du déglu baay Oh,
Fall géeju leer yaa ko naan la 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 Sor Fall géeju leer yaa ko naan mu bàccilal fa xabaa xayrati ahli ma mee Sor Fall géeju leer yaa ko naan la la waaw Sor Fall
di balaax ci weeru koor gi ñu ñaan yàlla sama borom yi borom mu jéggal mu boole ñu jéggal ñun ñëpp ci yërmandeem di ñaan ci yërmande sama borom way jur yi jiitu ak mbokki taalibe yi ak mbokk yi jiitu yëpp tey mbokki diine yàlla sama borom yërëm leen te jéggal leen bàyyi ma ko way jur yi fi des di dund ak kilifa yi fi des di dund yàlla sama borom yàggal leen ci suñu kanam bàyyi ñoom ba ca kanam te dafa leen ak wér ak kattan ba lii suñu yéene ci ñoom yàlla sama borom kattan na ñu mën koo matale darajay Seyduna Muhammad barke Xaadimu Rasul am mbégte lool teewaat ci seen biir fii ci Grand Dakar ndax bu ma fi ñëwee du ma fi gan ndax ñu bare xam nañ ni fii moom dafa bokk ci fi nga xamante ni bi suñum nji fi lañ ko njëkk a tàmbalee noonu laa ko mën a waxe ci ndigalul Cheikh Modou Noreyni fii ci diwaan bi nekkoon fii bi may jox liggéeyu diwaan bi boobu diwaan fii la ne ma doon fi xëy di fi gont si di fi nekk saa su ne kon bu ñu demee tey ba lii amaat fi ñu dellu siwaat fii ak cant la ñu ngi doolee santaat bu baax di sant nag mbokki taalibe yëpp jëwriñ Lamine Diagne mi nga xamante ni moo fi nekkoon nekk fi jëwriñ ba léegi sax dañut njaboot ak tolluwaayu jamono ak it sama ndigal ndax maa ko waxoon ni ko mu dem toog ci wetu njaboot gi nekk ak ñoom bu ko defee liggéey bi mbokk taalibe yi tout tànk yi mën a jël liggéey bi ngir dox ak loola nag ak sant la ndax taalibe amul lu dul ndigal jëruñ Abdou Wahab it ku ko xam ni sama diggante ak moom ni mu demee moom it mu nekk fii ci koñ bi ak ñoom Sadibou mbokki taalibe yu bare bari yoo xamante ni bi fii seen lépp fi la déparé nag man moom bu ñëpp di sant yàlla man maa war a gën a sant ñu gën a doolee góorgóorlu rek ndax àdduna nii la loo gis lu ne dafa am fu muy tàmbalee am na ci loo xamante ni bii bu fekkente ni nit ko da koy def ngir boppam rek wala ngir àdduna rek daa am fu muy yem dafa am fu muy yem fa lay jeex fu ba fa yemee rek jeexam waaye mbirum suñu borom moo amul tàmbali amul yamuwaay mooy lii ñu nekk nii ndax fi mu ne nii ku demoon it keneen day dal di jëlaat la mu gàddu woon dem ak moom kon loolu amul yamuwaay fi léegi doomu adama yaa ngi ci kaw suuf loolu day continuer di dox ba keroog bis penc suñu borom di àtte jaam ñi kenn ku nekk di jëm fa ngay jëm loolay continuer di dox ndax yàlla rek moo sax moom rek moo fi ne kon yàlla ñu sama borom boole dimbale saxal ñu ci yërmandeem ci darajey Seyduna Muhammad sama borom doolu ñu tawfeex bu baax a baax tey nag ma am mbégte mu rëy ndax damaa ñëw fekk sama mbokkum taali bi muy gàttandu ma moom moo njëkk a ñëw dab ma gàttandu ma moo ma teeru moo ma dalal aussi loolu di ak cant ci man bu baax a baax barke Noreyni waaw ndax tout tànk day leeroog suñu borom am na loo xam ne bu amee rek day dalal xel man nag dafa dalal sama xel bu baax yéen it ma loolu mu bëgg ngeen dalal ci seen xel bu baax bëgg ñu gën a doolee góorgóorlu rek ne ma leen ko daan waxee rek dama leen di répéter rek ndax tubaab dafay wax ne waxaat répétition pédagogique la te loolu la lu baax boo koy wax doo ko wutalub àpp fi léegi nit ñi ñu ngi koy mën a dégg dee leen ko wax ndax des fois ñu toll ci ay moment yoo xam ne ci wax jooju moo leen di gàggantiwaat moo leen di jubbantiwaat ngir ñu mën a tegu ci seenu yoon ngir mën a dox ci seen teyu bakken ba àgg fi ñu jëm te duñu am benn lor duñu am benn gàllankoor loolu moo tax à chaque fois ñuy répéter rek répétition bi nag dafay dellu ci mbokki talibé yi dellu siwaat ci seen bopp ngir mën a delloowaat seen bopp ci seen i wayjur ak seen i mbokk comme ni ma ko waxee mbokk talibé yi jamono yëpp ñuy teew ci cant yëpp gis nañ ni boobu ba léegi maa ngi ciy soññe gi ma ciy soññee nag du caaginu dama leen koy wax rek wan leen ginnaaw kenn ku nekk nekkaat ca la mu nekkoon damay bëgg bu ma leen ko waxee bu ma leen wanee ginnaaw na ma leen ko waxee ngeen déggi ko noonu te defee ko noonu ndax li ma leen di wax waxuma rek ngir sama bopp waxuma rek ngir yéen waaye ñun ñëpp suñu njariñul bopp àdduna ak àllaaxira dafa nekk ca loola nee na nga ñëw jël ko kaay jël ko kaay
kon lu ma doon jàmbaar yéen a ma gën a nekk jàmbaar ndax bu ma doonee jàmbaar yéen a ma tax a nekk jàmbaar yéen a ma tax a nekk jàmbaar ndax yéen a tax du ma yëg coono du ma yëg métti du ma yëg gëmmeel ko tayeel ak yooyu yëpp bu ma jógee jëm si ci yéen ak forme lay indaale. billaahi doo ko mos a yëg billaahi. waaw kon loolu laa bëgg ñëpp jàppale ma ci bu ko defee ñëpp delluwaat ci waajur yi delluwaat ci mbokk yi ndax nit ki bu fekkente ne yàlla sama borom da laa natt nga bàyyi say mbokk kay mbokk jàmm rek nga jëmaat bay leen ñëwaat rek bàyyi ko nit ki boo bàyyee say mbokk ci mbokki jàmm rek nga jëm te boo bàyyee say mbokk dem ci mbokki jàmm par force la la fay neex ak la la fay naqari lépp da nga koy bokk muñ ndax yaa génn say mbokk dem ci mbokki jàmm la ngay muñ ca mbokki jàmm boo ko muñee ci say mbokk ànd ak ñoom te mooy gën a noppali ci yow mooy gën a doon taw feex ci yow kon dellu leen ci seen i mbokk ngeen jàpp seen i mbokk leneen lu ngeen am doole ci mu doon seen bénéfice waaye nit ki doo bàyyi say mbokk dem di wuti mbokki jàmm leneen loo am boo ko ci doolee itam perte rek ngay def boo téyee say mbokk nag meneen mbokkum jàmbur mu ñëw doole suñu ci yow mu doon sa bénéfice yow doon say njëriñ beneen bi ci des it mooy tandiku yenn jëfi zaahir yi yenn jëfi zaahir yi ndax fii ci Grand Dakar danañ ko xamee ñun ñëpp bari na ay tuut tànk yu leen jiitu woon ba ci léegi sax am na ci ñu ci xaw a sàggan ñoo xamante ne ba léegi ñu ngi ci système boobu te système boobu laa bëgg ñu démystifier mooy lépp loo xamante ni bii day tax ñu génn suñu bopp rek ñu ñuy jaayante loolu teg ko de côté toxum pastis naan alcool toutes sortes de drogue gaz yooyu xeet yooyu yëpp jëruñu jëriñu dara jëriñu dara duñu jëriñ dara te duñu mas a jëriñ dara kon nag nit ki bu fekkente da nga nekk ci loo xam ne leer na la ni lii du la jëriñ te loo ci yàgg du tax du la jëriñ dara yow yaa koy jéem a xamal sa bopp nga teel ko dindi ci sa bopp ndax nit ki booy tàmbal sa bopp da ngay fexe tàmbal sa bopp loo xam ne luy wëy la doon te bu wëyee dina la jural ay njëriñ bàyyi leen ko rek mu waxi soxla man déranger wu ma ne xanaa bu leen di déranger yéen lay kon bu ko defee ñun ñëpp ñu maase góorgóorlu ci loolu beneen bi ci des ñu toll ci jàng ñu dem jàng njàng mi moom ni ma leen ko yàgg di waxee rek dama leen koy répété waat ku ci say waajur am te mën laa taxaw mën laa defal li nga bëgg te waajur yi ñu ngi ci rey seen bopp léegi dëkk bi nit ñi bu ngeen toppee wax yi nit ñi di wax ci télé bi wala di ko wax ci internet bi ngeen di ko dégg yooyu yëpp waajur yi dañoo abandonné waajur yi dañoo ne mais yéen seen jëm bopp yéen seen jëmmi bopp xam ngeen consciemment seen i waajur ñi ngi daw sapaak marwa ngir seen mbégte ngir seen bànneex ngir seen réussite xëy na peut-être léeg-léeg ñàkk a xam ak dëgër bopp moo ñuy jàpp ba tax lu ci bari duñ ko teel a xam mais waajur yi ñoom ñi ngi daw safaak marwa ngir suñu bànneex ngir suñu mbégte ngir suñu réussite kon ñu ne nañ leen jàppale ca loola jàppale gi ñu leen di jàppale ca loola mooy ñu nangu def ñoom leen ñuy sant ndax amul benn waajur boo xamante ne dina sant am njabootam lu leen di gàllankoor sa waajur saa bu la santee dara rek xamal ni lu lay jariñ rek la lay sant wax ja doonte dëgër na sax jàppal ni mu ki la war a wax moo lay wax déglu ko yow bi ko war a déglu ki nga war a déglu bu la jariñu du la wàññ loolu moom que ça soit clair kon nervosité bi ak xadar bi ngeen di doxee ci waajur yi laa bëgg bokk taalibe bi yëpp dimbale ma ci ngir jëmee Serigne Touba ñu bañati di xëccoo ak waajur yi ñoom bu ñu xasee jàpp rek nañ leen bàyyee ak ñoom buñ ñu waxee ñu jëfandikoo yar ak teggee yar bi ak teggee ni mooy sa waajur bu la waxee loo xam ne mën nga ko ci saa si dama def bu fekkente ne mënuloo ko nee ko waaw te nga tàllal say loxo mu ñaanal boo génnee yàlla sama borom ànd ak yow la bëgg da nga koy mën loolu il faut ngeen def ci seen bopp il faut ngeen gëm yàlla gëm seen bopp xam ni sama borom ba mu leen di sàkk kenn newu li muy def ci yéen def na ko ci yéen ba noppi
lu ci wàññeeku rek yéen a koy wàññil seen bopp ci ñim leen boole ñu war a nekk seen i kilifa nanguwu leen leen a déglu nanguwu leen leen a déglu ci seen i wax ak jëf da nga xamante ni bëgg nañ ngeen nekk te nanguwu leen caa nekk lii rek moo leen di delloo ginnaaw moo leen di gàllankoor tamit aussi mais leneen li ci des lépp sama borom def na ko ba nag sama borom nag dafa bëggul ki mu teg ci sa kanam mu nekk sa kilifa nga jàppee ko sa morom ba bu waxee nga tontu ko waajur yi mënuñoo muusa ko waane ba ñu nekk suñuy morom suñuy kilifa suñuy waajur rek la ñuy mën a doon kon na ngeen delluwaat ci waajur yi ngeen respecté leen njàng mi li ma ci wax léegi ku abandonné woon te étude bi fi nga ko abandonné soriwul boo ko mënee reprendre gi jëmmi Serigne Touba demal nga reprendre ko man lu ca war c'est ma charge dinaa ko jël en charge jëwriñ daara ngi nii jëwriñ Omar a ngi ne maa ngi fi man wutalu ma leen frontière wutalu ma leen intermédiaire wutalu ma leen guddi woo ci bëccëg tëju ma benn buntu sama bu jëm si ci man yéen bu ngeen jógee jëm si ci man toutes les portes sont ouvertes ñëw leen wax ma nu mu fa demee ñu waxtaane ko ànd ko dox ko yàlla sama borom defal ñu ci tawfeex ñu amee ko nu ñu ko bëggee parce que seen réussite mooy sama vie man moo ma bàyyi fii ma nekk ni je vais dama dinaa leen accompagner ba ngeen ñeme ci yoon bi waaw lu sama borom def nag ñu sante ko kon nag c'est à vous ngeen bàyyi ma xel bu baax a baax ci lépp lu ngeen di def ngeen bàyyi ma ci xel ni ma leen koy waxee nag ab murit du rus day jomb ndax boo nee rus naa def dara ngir borom daaru boo gisul borom daaru rek def musiba waaye boo jombee def dara ngir yàlla boo jombee def dara ngir borom daaru moxti boo gisee borom daaru boo gisul borom daaru yëpp nga ci yemale da nga koo jomb borom daaru teew ak borom daaru wan la ginnaaw nga yemale doo def mukk loo xamante ni bi naka sudul noonu la kon loolu na ngeen ci góorgóorlu bu baax da ngeen ci góorgóorlu bu baax dafa am beneen cant fii ci fan la bopp waagu ñaay waaw dama faa bëgg a doxantu rek balaay heure bi gën a teel déedéet demuma jëmm ji laay toxa rek demaat liggéey feneen waaye xol bi mi ngi fi yéen xam ngeen loolu sax yéen xam ngeen ni moom bu ngeen ma soree bu ma leen soree bu ma jegee yam ci yéen n'est-ce pas jeex na léegi nag na ku nekk taxaw fi nga taxaw rek ngeen tàllal seeni loxo ma ñaanal leen ngeen continuer seen programme asalaamaaleykum wa rahmatulah